danga bëgg a bëri alal lool, alal ju yéem àddina, alal joo xam ne yow ci sa bopp sax doo comprendre lu tax nga am ko ak foo ko jëlee, te lu dagan lay doon nag, du doon sàcc du doon riba, alal ju bàyyi ko ci suñu borom lay jóge mu tegu ci sa loxo. dal leen jaamu seen chaîne YouTube le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot. yal na yàlla def jàmm wasalaam. ci kon mbokk yi tey jii ñu fas yéene tàmbalee ci ku bëgg a am alal ju bëri ba dootoo soxlaalati kenn dara, njariñ bu bees tàq la boo xam ne bu ma ko waxee ba noppi mbokk yi danañ xam ne maanaam ku am xam-xam di nga xam ne li ma wax nii xam-xam la, même ku amul xam-xam it di nga xam ne li ma wax nii xam-xam la, te li may wax nii la première fois ngeen di ko dégg, lu doy waar laa leen di jox. danga bëgg a bëri alal lool, alal ju yéem àddina, alal joo xam ne yow ci sa bopp sax doo comprendre lu tax nga am ko ak foo ko jëlee, te lu dagan lay doon nag, du doon sàcc du doon riba, alal ju bàyyi ko ci suñu borom lay jóge mu tegu ci sa loxo nga jariñoo ko, dana bëri dana barkeel te da nga gudd fan, sa njaboot ci daañu ko jariñoo. demal ci dongo daara bu mën a bind, lu yomb lay bind, mu bindal la tabaaraka. Sidaat xam nga tabaaraka mooy suratul mulki, tabaaraka lasi bi yadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in xadir. Sidaat yow foofu rek nga xaj non foofu nga xaj léegi bu ko defee kon nga bindulu tabaaraka, ñett la lay bindal, ñetti tabaaraka ba mu àgg. boo bindee ñetti tabaaraka ba mu àgg, bu fekkee jigéen a koy deflu na sol yére yu jot, muuru aw yaramam yépp ba mu daj. bu dee góor a koy def na kaalawu aw yaramam yépp ba mu daj. nga dem ba ci garabu fafton moom bëri na ci dëkk bi, foo tourné gis ko. boo demee ci garabu fafton nga wër ko ñetti yoon, boo koy wër nag ëmma di rikk sab takk ndeer bum la fare kanam, maanaam na fekk sab takk ndeer fare ginnaaw, mooy bu jant bi fenkee ba keroog muy toll ci digg bi. waaye bu ko xasee dépassé ba sab takk ndeer génn fare la kanam jëm penku, boo ko defee loolu baaxul, waaye day fekk sab takk ndeer fare la ginnaaw nga wër ko ñetti yoon. da ngay jënd kilo dugub ak kilo suukar nga jaxase ko, daal di koy téye yóbbaale wër fafton gi ñetti yoon, daal di dem ñibbi yóbbaale la nga yóbbu woon. nga bàyyi nag ba jant bi so ba kër gi seddu guyu ba nga xam ne takk ndeer yi feeñatul, nga dem ca faftan googa daal di koy gas ba mu xóot ba reen ba génn, nga daal di dagg reen bi ci suuf, daal di gaaw dagg ko ci kaw, daal di jël dugub jaak suukar ca sotti ca, daal di dagg reen bi boole koog ñetti sóoratul mulki yi la dongo daara bi bindaloon. boo noppee ëmadi def koog ndomba gu ndaw nga takku ko ci sa ndigg. billaahi wallaahi watallaahi loo xalaatul loo njort ak loo njortul dana la wuy si ci doomi alal yoo xam ne doo xam fan la bàyyi ko. def gis def leen liñ naan ko làmb daj, ku làmbul nag doo daj dara. waaye gis nga mbokk yi, lii képp ku yàlla xéewale ba nga def ko, bu soobee suñu borom dafa am lu ma tëb nag lu ma fàtte. ndomba gi bala nga koo ëw amadi da ngay jënd bëy bu weex dinaa ci jaaraat pour mu gën a leer. boo jëndee bëy bu weex nga rendi ko saraxe yàpp yépp, nga jël der bi jox ko uude bi mu ëwale la ko ndomba gi ngay takk. billaahi wal kitaabi di nga bëri alal. waxuma da nga bëri alal yem ci, waaye ñi ëpp alal ci ñi ñuy tudd ci réew ma nga nekk yow da nga ci bokk. secret bii nag wóor na ma ne fii ma ko waxee nii am na ñoo xam ne seeni dënn rëcc na. parce que bu ma ko doon méngale dama naan mi ngi ci kàggu yi gën a nëbb, yi gën a kawe, maanaam yi gën a confident, yi nga xam ne lu fa jógee rek bu génnee dañ ko war a muur ak mbalaanum or. moom laa jël joxe ko fii ci rajo bi ñëpp bokk ci yem, parce que gis nga xam-xam ñaar képp moo fi nekk.
nga xam ko yow téye ko doo ko jox kenn yàlla na yeex nga xëy faatu dugg ci biir bàmmeel ñu suulaale ko xam-xam ba tas xam-xam ba yàqu parce que kenn dootu ko jariñu wala boog nga jox ko nit ñi ñu jariñoo ko yaa xam danga fi yàgg yaa xam doo fi yàgg boo demee nit ñi di ko jariñu sa ginnaaw mbokk yi ñaari sens yi képp moo am ci xam-xam xam-xam ak alal képp a yam da nga koy dundandoo ak nit ñi wala nga bàyyi ko sa ginnaaw mu tasaaroo boo demee ci banque yi Amady ñaata compte banque yoo xam ne ay centaine de millions wala ay milliards ñoo fa nekk seeni borom deena amul benn trace buy wane ne ñoo ko moom seeni njaboot xamuñu ko parce que dafa am borom kër yoo xam ne ñu mën a nëbbu lañu dafa am kilifa yoo xam dañuy nëbbu seenu njaboot seeni njaboot sax duñ xam fii la ñu am terrain ak fii lañ ko am duñ xam ne am nañ compte banque fii taama nga fa duñ ko xam léegi nag faatu nga këyit yi gisuñu ko réer na léegi alal jooja fan lay mujj ci loxol état wala banque ba teg ci loxo moo tax banque yi faaw ñu am alal mënta ñàkk waaw mënta ñàkk léegi nag alal jooju boo ko jëloon jariñoo ko ak sa njaboot ñu jariñoo ko waaye ba nga ko dëxëñee fu kenn xamutit xëy nga jóge fi alal ja tasaaroo kenn du ko jariñoo loolu mooy xam-xam xam-xam da nga koy jël joxe ko ci pénc mi tas ko doomu aadama mooy li gën a fort ci kaw suuf léeg-léeg mbokk ne ma waaye sëñ bi secret bi nga joxe kero boobu dafa am boobu kenn waru koo joxe ci rajo ma ne ko waaw secret bi ak doomu aadama lu ëpp doole lu gën a fort dafa mbokk mu ma ko wax mu ne ma am na secret yoo xam ne sëriñ bi bol toogati ci ab rajo di ko wax ma ne ko lu tax mu ne ma kenn waru ko wax ñëpp di dégg ma ne ko waa secret bi ma joxe ak doomu aadama lan moo gën a fort mu ne ma doomu aadama gën a fort ma ne ko yàlla xam na ne fa ma toog di wax ay xar dégluwuñ ma ay bëyit dégluwuñ ma ay mbaam dégluwuñ ma ay mbaam xuux dégluwuñ ma ay nit ñoo may déglu te li may joxe itam ay nit képp ñoo ko mën a jariñoo waaw kon kay njariñ ji jox leen ko nit ñi mu tasaaroo boo jëloon 50 millions xëpp ko fii ci tali bi yàquwut de sànni woo ko de ay nit a koy jël ñoo koy jariñoo ay xar duñ ko jël ay mbaam duñ ko jël fi lañ koy jéggi dem seen yoon parce que amalu leen njariñ ay doomu aadama ñoo koy jariñoo te doomu aadama gën a fort ci lu yàlla bind moo tax li ngeen xam ci secret yu baax yu kawe dee leen ko wax nit ñi ñu koy jariñoo c'est très important léegi nag baal leen ma jaaraat ci Amady ku bëgg a am alal ju bari lool ba dootoo soxlaalati kenn dara am alal joo xam ne yow ci sa bopp dana la yéemit saw askan yéemit képp ku la xam bindal tabaaraka ñetti yoon muy tabaaraka alladi bi yaddihil mulku wa huwa ala kulli shay'in xadir basaar wa jeex nga bind ko ñetti yoon boo noppee solal yëre yu weex wala yëre yu jot yëre yu weex baax na boo amul yëre yu weex it solal yëre yu jot talaab muy góor muy jigéen comme ci manti doon baax na bu dee góor na kaalawu muur aw yaramam ba xar kanamam kese di feeñ bu dee jigéen it na muur aw yaramam yépp ba ak xar kanamam kese di feeñ bu ko defee nga daal di dem ci garabu fofton fekk wër nga fekk jënd nga kilo dugub ak kilo suukar bu mokk nag nga jaxase ko ba mu jaxasoo nga daal di koy ŋàbb ci mbuus gi wala ci fi nga ko def nga dem ci garabu fofton gi nga wër ko ñetti yoon ndax yéen a ngi may dégg waxtu wi nga koy def nag na sab takk ndeer fare ginnaaw bu mu fare ci kanam waa nan ngay xamee si daal ne sab takk ndeer fare na kanam war a fare na ginnaaw mooy ci waxtu wi parce que penku mooy référence bi léegi sab takk ndeer fare na la ginnaaw mooy bu jant bi fenkee ba keroog muy toll ci digg bi bu xasee dépassé digg bi jëm ci ginnaaw kon sab takk ndeer mi ngi lay fare kanam parce que penku mooy référence bi léegi kon bi jant bi fenkee ba keroog muy toll ci diggante bi ci digg bi diggante boobu rek nga ko mën a def boo ŋàbbee mbuus gi nga jaxasee dugub ji ak suukar si nga wër faftan gi ñetti yoon daal di dem ñibbi daal di bàyyi ba kër gi sedd nga ŋàbbaat loolu yi nga ŋàbboon soloo na nga soloo woon daal di dem ca faftan ga gas ba mu xóot ba jot reen ba nga dagg reen ba ca suuf daal di gaaw dagg ko ci kaw parce que boo ko daggee ci suuf bàyyi noonu sirru bi day dem ca kaw day dem ci garab gi da nga koy dagg ci suuf rek gaaw dagg ko ca kaw daal di jël pepp ma jaxasoog suukar sa sotti ko fa
ne ko jënde naa la turu yàlla wi léegi nag loolu yi nga dagg ci fafton bi ci ren bi lu mu tuuti tuuti nga dem boole koog ñetti suratul mulki tabaaraka ya nga bindoon nga jënd bëy wu weex tàll ñu ray ko dindi yàpp wa saraxe ko nga jël der bi jox ko uude mu ëwale la ko ndomba googu nga takk ko ci sa ndigg muy góor muy jigéen billaahi boo ko defee yow ci sa bopp di nga tëju ci néeg di xalaat lii nu mën a nekk parce que xel da koo dajul am na yoo xam ne si nan la ko tubaab di tuddee sax kenn mënu koo imaginer ci àddina